mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ngeen ko déggee ci vidéo yi jàll fan yi yëpp jëm ci journée bi nga xam ni waa association de relais ak xidmatul xaddim ñoo koy taxawee jëmale ko ci mboolem donga daara yi nga xamante ni dañoo nekk ci daara yi mu war a tombeek le 9 mai 2025 di àjjuma bii nu jëm journée boobu nag ñu dem ci kër kilifa yi ngir ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan wi woote bis boobu tey nag ñu ñëw ci jëmm joo xam ni ku gis jëmmam xam ni jàmbaar la asgor la ku baax la ku nangoo liggéeyal Serigne Touba la muy soxna Njaxate Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikhul Khadim mu jël kàddoom nag jox ko soxna soo xam ni ndayu daara la taxawu daara bàyyi xel daara jàpp daara muy soxna Oumy Kalsoom Faye mu war a yëkkati ay kàddoom ci tuuru soxna Njaxate kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nañ maa si teewlu soxna Oumy Kalsoom Faye mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis boobu ñu jëm ndagam soom na yàlla. ñoo ngi leen di nuyu ci tuuru soxna si di leen siyaar bu baax di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di nuyu Serigne Cheikh Fall Mbawar di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di borom kër gi di wax ci turu soxna su baax si di soxna Njaxatum Sëñ Blaat soxna Njaxat Baay Fall di am mbégte lool ci di ñuy bëgg a def di programme mu dongo ñu ciy sant yàlla bu baax di wax ne sëñ bi moom bi muy sanc dëkkam bi jàng ak jàngale dongo taxoon mu di ko sanc kon ku fi nekk di jàng ka jàngale moom nga fi dëkkal ku fi nekk di taxaw jàngalekat yi ak jàngkat yi moom nga fi dëkkal kon ñuy sant bu baax ci seen taxawaay rafet na te it buñ ne jamono jigéen ak gone ndax gone yi réew mi dañ leen a soxla ëllëg kon lu leen di baaxal lu ne war nañ cee jublu te nawet ku ne xam na ni siburu si dafa metti ndax ndox mi dafa bari yooyu dafa bari te ab dongo amut mat gu toll ni moytu yooyu nam bu baax a baax ak ndox mi ba tax na gàttandu ko am na solo gàttandu siburu si kon lii nga xam ne moom ngeen di def te dara taxulul ngir yàlla yonent bi jëm Sëriñ Tuubaa ak bëgg alxuraan ak bëgg dëkk bi ak gone yi mën a toog jàng màgg ci jàmm ak salaam bañ a am benn problème loolu doy naa sant yàlla ndax ñaar téeméeri dërëm nga laaj ko gone ci at mi te léegi boo demoon hôpital dëgg tiketu ñaar téeméer wala tiketu téeméer wala tiketu 2000 francs wala tiketu 5000 nga laaj ko xale bi ci at mi bu siburoo bu demee du dagg tiket lu fa am ci ay garab tam ñu jox ko kon loolu ndimbal lu rëy la ñu ciy sant bu baax ñun ñi nga xam ne ñooy jaboot yi ndax boo nee jigéen ni gone ndax ñun la suñu borom tabaaraka taala dénk jaboot gi kon kuñ ciy dimbale ku ne kuy dimbale gone yi ñun nga dimbale ñu sant ci bu baax a baax di ñaan wax ne seen taxawaay rafet na ñu ciy woon nag mboolem koo xam ne nii yaa ngi Tuubaa wala ngay dégg suñu kàddu ndax ñaar téeméer kat soo xëyee def ci sa bopp lu ko ëpp kon ñun la gone gi yoral wér gi yaramam ci at mi ci ñaar téeméer dërëm loolu am solo la kon nag ñoo ngi ciy woo góor di jigéen di mag di ndaw di kilifa di taalibe ndax ku ko def kat liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa ndax wér gi yaram moom kenn amul lu ko jiitu bala ngaa mën a jàng wala nga mën a def dara dangaa wér moo jiitu bu wér toppee set ñëw ak xiif lekk waaye boo wérut doo mën a lekk boo wérut doo mën a set kon wér moo jiitu dañuy wax ne yàlla nu yàlla musal ci benn soxla ñun luy benn soxla mu ni wéra di boo ko xasee def wér rek ngay bëgg kon nag li nga xam ne nii moo lay wéral lu am solo la kon ñun ñëpp nañ ci bokk taxaw kenn ku ne jël ab donga ki mën a jël juróomi donga ab junni dong la ki mën a jël fukki donga ñaari junni rek la ki mën a jël benn donga ñaar téeméeri dërëm dong la te ñaar téeméeri dërëm boo xëyee lekk lu ko ëpp kon nag loolu lu am solo la te suñu borom dafa wax ni jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi te loolu dara gënu koy jaamu yàlla xale bi nga xam ni moomin la amagul bàkkaar wëlbatiku di jàng alxuraan ak ni suñu borom tabaaraka wa taala di waxi suñu borom Sëriñ Tuubaa tegoon ko ca kaw def ko nu mu deful kenn ba ni alxuraan buñ ko dee moomale nañ ma ko buñ ko dee jaay nañ ma ko buñ ko dee lebal nañ ma ko kon ñu nekk ci dëkkam bi xale yi jàng alxuraan ku leen taxaw ci wér-gu-yaram taxaw def nga lu am solo kon nag ñoo ngi woo ñëpp soxna Maam Mariam Jaxate mi nga xam ni moo jiite fii département bi ci ndey daara yi ñoo ngi koy woo ak ndey daara yëpp di woo soxna Amita Sylla sunu waajur sunu kilifa ci bépp boor nekk fii ci Touba Mbacké yore commune bi ci ndey daara yi ñoo ngi ko ci woo tax ci taxawaayam ndax ku mën a taxawu donga la ku rafetu taxawin la ak ñim ko àndal di soxna Maam Mariam Jaxate ak ndey daara yëpp kon ñoo ngi leen di woo ci dispensaire u xayra bi nga xam ne ci lañ koy defee at mu jot ñu def ko bii rek du bii yoon rek lañ koy def te saa yuñ ko defee gis réussite bi
kon nag ñun ñëpp nañ ci bokk taxaw di góor ak jigéen mag ak ndaw woon nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn bitim réew ak fépp la ñuy woo ku ko dégg suñu kàddu daal ndax léegi jamono ji moom joxe yomb na ndax Wave ngi fi Orange Money ngi fi te dinañ joxe numéro yoo xam ni ku ko ci def ñu xam ni joxe nga ko kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp di bëgg ñëpp ñëw taxaw ci asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dégg ngeen liñ leen jëlale ci jàmbaar ji ñu jàkkaar lool muy soxna Njaxate Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikhul Khadim ñu dénk ko nag Serigne Cheikh Fall Mbawar jàmbaar ji moom Serigne Aliou Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaye mu doon soxna soo xam ni taxawaayam ci lislaam taxawaayam ci mbokk gi taxawaayam ci diine taxawaayam ci donga daara kenn dëbb ci soxna Njaxate Mbàkke soxna Oumy Kalsoom yëkkati kàddu yu rafet yooyu jëmale ko ci mbooleem mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi woote baa ngoog le 9 ci hôpital Serigne Modou Boussa Dieng bu Xayra ndagam soom na yàlla lii lañ leen jëlale ci kër soxna Njaxate Mbàkke ñuy ñaan bàllay sa buri Serigne Mbàkke Maram yàlla na nga fi yàgg tam wér ci barkeb Serigne Touba